Serigne Saliou Seck dal leen ak jàmm roppalaan gi saaraanoon keroog àllarba ca aéroport international Blaise Diagne l'observateur xëy na jox kàddu gi ña nekkoon ca biir avion ba ca ba muy def accident ci biir journal Futur Média bi gars yi di nettali na mbir ma demee dëgg-dëgg am ko ne avion bi dafa saaraan pënu yuy toj laafub càmmoñ bi tàkk ci ñaareelu décollage ba ci la roppalaan gi defe njombe li amit ko ne pilote ba ci boppam moo meloon ni ku doon fooye seeni bakkan ndax dégg na ko mu naan nañu essayé ñoom ñi nekkoon ci biir avion transfert bi def accident itam ñoo wax ci seen làmmiñ wàllu observateur ne laataa ñu leen di wàllu lottu nan te fi mu toll seeni fi dafa dem ñu demaat ci journal Tribune ñu fekkaat fa nataalu roppalaan gi saaraanoon ci àllup aéroport Blaise Diagne bi foofu itam am rescapé yu fay nettali di naan avion bi wàccul piste ba moteur ba ci boppam moo tàkk journal bi yokku ci ne ministre bi dani woon rescapé ya ku nekk dinañ la jox fanweeri junni waaye ca mujjantal ga juróom-ñetti junni képp lañ leen jébbal ney koppar gi ñuy fay ngir mën a aji ji màkk déwén dinañ ko wàññi le soleil national moo ko wax Les Échos ne conseil interministériel bu nu jegleele aj màkk ren gi ci la ilimaani jëwriñ di Ousmane Sonko arto voyagiste privé yi l'observateur delsiwaat ca conséquences yellan fa tënke mën a jur ëllëg rapport yi Cour des comptes fesal ni ki démb juraat na coow journal L'As ne te ba tey rapport yi jeexagul Vox Populi ne yin fesal démb ñoo wane ni diggante 2010 jàpp 2016 ci licence de pêche yi li ci Sénégal ñàkk ciy jën ak i koppar ndax bateau yu mag yi jóge biti réew jéggi na dayo Libération ne Cour des comptes kay licence de pêche yi liñ ci wax diggante 2016 jàpp 2020 moo gën a doy waar mafia bu mag bu nu organiser moo ca am ay punkali bateau yu Espagne ak France ëpp ci waabale lépp li nekkoon ci géejug Sénégal ci boobule diir ñu épinglé leen alamaanoon ci ñaar fukk ak juróom-ñeenti bateau waaye ca mujjantal ga lépp lañu annulé boole ceet autorisation de pêche yi mel ni tulleeg màlle te dara jaaru ci yoon di lu doy waar su aane leneen lu doy waar te rapport yi fesal ko moo di Puma ak ONAS foofu moom yéenekaay bi nee na bambulaa dëgg moo fa am jalgati koppar gu ni fàng ba rapport yi fesal ko rapport yooyet fàng la def ci xët u njëkk Le Quotidien journal bi ne li Cour des comptes gontu bombardé démb SICAP Miferso ak Puma tuut nañ leen ca baaraamu tuuma Tribune ne njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye mi ni woon nañu publier rapport yi fi mu toll doyal na sëkk ndax am na lu gàtt-gàtt juróom-ñaar fukk ak juróomi rapport yuñ ko tegal ca taabalam mu war koo lijjanti leneen lu mu war a lijjanti moom président Diomaye Faye moo di grève liggéeykat yi collectivité territoriale yi tëw a dakk journal L'Info ne lu ci mën di am daal ministre bi nu dénk wàllu wi di Moussa Balla Fofana moo ngi leen di artu di naan service minimum moom lu nu war a respecté la Walf Quotidien xëy di càmbar gouvernement bi ñu fal yees ak benn weer ak lu topp bi ñu fi def ak li tagga témbeel dige yi ba fii bés bi la journée li nu seetlu daal ci gouvernement bi moo di ne l'armée bi moom bëgg nañ leen a dugal ci mbirum politique bi ndax bu weesoo ñaari généraux yu bokk ci gouvernement bi séddaleb jiwu beek engrais bi itam l'armée bi lañu ko jox Aliou Dia bu force paysanne ci lii quotidien baykat yi dañoo war a moom seen bopp sa bopp gi tàqale PS di parti socialiste lan bëgg a jubbante enquête ne gannaaw ay jàmm socialiste yi dañoo bëgg a booloo ci seen biir gannaaw bi nu ñàkkee lu bari ci làng gi lamb ji tàmbali nañ drapeau chef de l'état sunu lamb yéenekaay moo ko wax mbër yu bari war faa sëgg bëre suxlu mbër làng ak mbëre ca gën muy bëre daan ngay ree Kylian Mbappé mi àndoon naka Paris daanu keroog àllarba ca Parc des Princes tàggu na leen ci stade yéenekaay Mbappé ne dimanche bi nu dëgmal ci lay mujjee football ca Paris